Sëriñ Bamba laay wayal borom Tuuba Mbàkke dana la waye xaatib moo Rasulullaahi moo seexal Seex Ibrahima Faal seexal Seex ma paate maami Sëriñ Ousseynou Sylla Sërifu Diiwaan seexal Seex ma baabu gay yar waay maami Seex Mustafa Waalo laay wayal borom Tuuba Mbàkke dana la waye Xaadimoo xaru xaadim Bamba yaay borom géej gi Bamba yaay borom géej gi wallaay xaadimoo xaru xaadim Bamba yaay borom géej gi Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Ahmadu Bamba borom jumaa je Sëriñ Tuuba Ahmadu Bamba borom jumaa je borom Tuuba borom njaareem Mam Bamba yaay borom magal ke moo jaari lu mel weli dem na ko tuume dem na daw mi lambarana Bamba fa daan doju ngor wa Bamba fa daan raka yage salaamaaleykum mbokk internet yu Wassare TV ñoo ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant tey nag ñoo ngi fii si HLM ñëw fii si benn mouvement fondation de la joie kii nag ki ñu taxawal nag mooy seen présidente xanaa rek ñu nuyu ko laaj ay tuuti question salaamaaleykum présidente. maaleykum salaam. ñoo ngi lay nuyu tur bi naka la. Aïssatou Sow. Aïssatou Sow nit ñëw rek ñëwoon fii tey si HLM pour fekkee fi seen ndogu bu ngeen def ndogu partage tey jii seen mouvement bi kañ ngeen ko créé. Mouvement bi ñu ngi ko créé depuis 2019 bii mooy suñu deuxième édition daaw waroon nañ ko def mais ak pandémie bi moo tax mënuñu woon def deuxième édition mais ren tàmbali nañ deuxième édition bi et on pense que ça va poursuivre incha allah. incha allah est-ce que mën nañ xam pourquoi ngeen organiser lii ndogu du partage. ndogu du partage parce qu'on pense que ñëpp ko soxla en fait. donc nous on est là pour réduire la pauvreté dans le pays disons faire un peu de changement et apporter au développement. est-ce que tey jii mu nga wax ne ban yan moyens ngeen fa ngeen jëlee moyens yi parce que tamit organiser lii yëpp du yombul. ah loolu de moom dëgg la mais ñëpp si jàpp en fait muy ñun muy ñëpp en fait ñëpp si jàpp. comment ay cotisation lay doon wala même mekkul weeru koor da ngeen cotiser par fin du mois wala nu muy demee. si dañuy cotiser par fin du mois am na ñoo xamante ni tam dañuy jàppale assistance ñi nekk ci biti. mais ñun membres yi dañuy cotiser chaque mois on cotise pour avoir un fonds dans le caisse. est-ce que yéen a ngi chercher di xuut ay partenaires pour ñu leen dimbale pour dimbale si wàllu moyen yi. ci tànk yooyu la ñu nekk en fait xam nga sooy soog a door moom daanaka parfois doo xam nan ngay def mais là on est sur ce chemin-là et la fondation a été visée exceptionnellement pour l'international disons parce qu'on ne mise seulement pas Dakar mais tout l'ensemble du territoire et su ko jaree ñu dem Mauritanie dem Gambie etc. inchallah. En tant que présidente est-ce que tu es satisfaite? Pour aujourd'hui je dirais oui mais je pense aussi qu'on peut faire mieux je trouve qu'on peut faire mieux parce que lii moom wax dëgg fa yàlla xeeb nañ ko suñu sañoon dañuy def lu ëpp loolu. Donc, est-ce que vous avez des projets à long terme? Effectivement, parce que là, je pense bien, on a prévu de faire
une 3e édition, si tout va bien, d'ici 6 mois, Inch'Allah. Donc chaque année, normalement, on devrait en faire 2 ou 3 maximum. Pas pour Ndogu Kessé, mais pour aider les orphelinats, les centres de réinsertion, etc. Tout le monde en fait. kon maanaam daal seen association bi du question affaire sociale rek lay dund mais mun na dem si wàllu éducation yéen yooyu. Effectivement, c'est ça, c'est bien ça. Ñu ngi fi pour ñëpp en fait. On est dans le social, on est dans l'éducation, on est dans le financier, disons, pour apporter lépp lu ñu mën a indi loo xamante ni dina indil tey jeunes yi muy mag di ndaw xale. Voilà, lu mu leen mën a indil rek ñun ñoo ngi ci en fait dañuy jàpp ci lépp. Merci beaucoup ñu lay jaajëfal sa dernier mot. Merci beaucoup. On demande à tout le monde de nous aider, que ça soit l'État, les ONG, lu mu mënti doon en fait bañuñu dara habits muy xaalis muy matériel lu mu mënti doon. Donc on est là, c'est la joie. Avec nous on fait que sourire, surtout moi si je prends mon exemple. Donc voilà. Merci beaucoup. Partageons la joie. Ouais, c'est ça, effectivement. Merci. waaw aleykum salaam maa ngi lay fay bu baax. tur bi naka la. maa ngi tudd Cheikh Seck. Cheikh Seck noo gisee maanaam événement bi ngeen organisé tey. bon événement bi dañ siy kontaan parce que di dimbali nit dafa bokk si loo xamante ni yëfu jullit la d'abord rawatina si weeru shahru Ramadan bi nga xamante ni suñ borom bi moo ko def muy gën di weer donc mu digle ñu si. lépp loo xamante ni am nga ko nga dimbale sa morom bi nga xamante ni amu ko dañuy wax ne fii sax amu ko mais dañuy ñëw ngir am na ñoo xamante ni ñu jóge seen bërëbu liggéeyukaay am retard ñu embouteillage da leen di téye ñu concentré wu si benn lieu ñu jox leen lu ñu doge pour que ñoom à la fin bu ñuy demee seen kër duñu sentir fatigue bi ak yenn yi loolu moo tax fondation La Joie parce que fondation bi dafa bëgg ñëpp nekk si jàmm d'abord mu nekk loo xamante ni aussi dañ koy magnifier. parce que dimbale nit ki dimbale julli dafa nekk loo xamante ne lu am solo loolu moo tax ñu daal di def fondation bi di La Joie. est-ce que maanaam tey si dimanche bii rek ngeen di yem wala maanaam weekend bii di ñëw mu ngeen organiser waat yeneen. bon du ma la jox date nag parce que date bi parfois mën na kii mais du ñuy yem si lii parce que bëgg nañoo def ce que l'on appelle la décentralisation de cette fondation parce que pas mal de personnes ñu ngi nekk si régions yi di rafetlu liggéey bi. am na ñeneen ñoo xamante ni tamit c'est-à-dire ay yeneen organisation lañ ay yeneen i kuréel gu mel ni suñu bossa ñoom ñu ngi def ay mbir yu am solo ñoom te ñu ngi woo pour que ñu ànd ñu ngi woo ñeneen ñi aussi ñu ñëw bokk ñu def conjugaison ñu def benn jonction des forces pour mën a def liggéey boo xamante ni bu am solo la parce que Olof Ndiaye day wax ne benn fukk ko ëpp doole l'union fait la force loolu moo tax ñu koy def bu baax. merci beaucoup. Kobe ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay bu baax. tur bi naka la. Mohamed Guy nekk président fondation La Joie. Mohamed tey noo gisee fondation La Joie événement bi mu organisé. Comme d'habitude comme ni ko doon defee rek d'habitude lii moom sincèrement am na si mbégte bu baax a baax parce que d'habitude dañ ko doon def si daaraay et tout mais ren moom incha allah si tali bi lañ ko def ak suñu sympathisants et tout wax dëgg. est-ce que mën nañu xam maanaam cotisation yi ni muy demee da ngeen di cotiser par fin du mois wala ni muy demee. bon souvent dañuy cotiser dañuy cotiser chaque fin de mois dañuy cotiser wala tamit souvent tamit. ñaata. bon bàyyi ma tey ma chiffre rek mën naa tey chiffre bi ok léegi souvent tamit am na tamit ay nit yoo xamante ne genre de bonne volonté yoo xamante ne ñoom tamit da siy jàpp quoi c'est ça aussi yoo xamante ne da siy jàpp waaw. ok est-ce que déwén maanaam mën ngeen organiser waat yeneen yi wala. incha allah ñu ngi séntu lu gën a rëy lii sax incha allah. dama ne incha allah ñu ngi séntu lu gën a rëy lii quoi incha allah waaw. bi mooy deuxième édition bi. waaw bi mooy deuxième édition bi quoi parce que daaw dañoo waroon organiser benn édition mais ak corona bi. mësuñu ko organiser quoi moo tax bon ren ñu ne pourquoi pas ñu defar encore ñu defoon daawa ci géej moo tax ñu def ko ren. fii ak weeru koor di jeex est-ce que di ngeen organiser fii ak weeru koor di jeex est-ce que mën ngeen organiser waat yeneen. non xam nga la plupart des comment dirais-je des membres ñoom ñëpp dañuy liggéey kon amuñu temps wu organiser ay ndogu chaque jour et tout mais bon pourquoi pas l'année prochaine ñu essayer defaat par exemple 3 fois par semaine wala 4 fois par semaine ñu ngi xool en fait. question de temps la wala question de moyen la. non question de temps la parce que je crois bien que bi ñu commencé fondation bi on était tous ñun ñëpp ay étudiants lañu woon quoi yaa ngi comprendre mais léegi alhamdulilah la plupart des étudiants léegi ñu ngi liggéey quoi ñu ngi liggéey kon ça prouve que am na benn amélioration quoi mais incha allah lu ma la wax sànq rek incha allah ñu ngi xaar
déwén incha allah ñu koy def 4 fois par semaine wala 3 fois par semaine incha allah. merci beaucoup. merci beaucoup. tur bi naka la. Djibril Gueye laay wuyoo en plus maay président du comité d'organisation. en tant que président d'organisation noo gisee tey organisation bi. waaw organisation bi bon je peux dire que ça a été macha allah jàll def nañ ko comme ni mu waree parce que nit ñi ñëw nañu en temps ñu séddale ndogu yi à temps fexe nañ daal ba heure ndogu fexe nañ ba ñëpp jot ci ndogu yi ñu jox ñi fi nekk ñeneen ci bus yeeg tata yeeg ñëpp daal moom daal kontaan nañ daal jaar na ci yoon daal. est-ce que tu es satisfait. Ah, je suis entièrement satisfait en tant que président du comité d'organisation, franchement. Parce qu'avec la mobilisation et tout ça, avec l'entente depuis le début, en tout cas, je suis tellement content. merci beaucoup. Ok, merci à vous. Baye Fall ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. tur bi naka la. man maa ngi tudd Talla Kane. la mooy maanaam sa liggéey si mouvement bi. waaw bon déjà en tant qu'entrepreneur dama ci participer ak sama agence bi ñuy wax Forever Group mu nekk agence de communication ñu ñëw accompagner événement bi tout ce qui est conception ak impression des supports de com affiche yi ngeen gis flyers ak communication digitale bi ñu ne ko accompagner et aussi en tant que membre la ci fondation La Joie. en tant que membre est-ce que maanaam ñoom dañ lay fay wala dañ koy defal gratuit. non soo gisee lii xam nga lii bénévolat la quoi volontariat la c'est du bénévolat dañ ci def tey yàlla tax comme une association ay jeunes yu tasee pour ñëw di dimbalee ñoo xamante ne ñoom yoruñu wala di dimbalee ñoo xamante ne seen doole eggu seen ginnaaw donc loolu volontariat la quoi donc mooy que lu ñu wax bon je suis là en tant que volontaire quoi fay ñu ma accompagne ma dama leen accompagner quoi fay kenn fayu ma te xaar ñu si ñi ñuy fay. merci beaucoup. jaajëf merci beaucoup. dem limbelu weli Bamba dem na Karambasa Serigne Touba borom Touba borom Njaare sa Bamba yaay borom magal ke Serigne Touba jaari limbel weli dem na ko tume dem na daw mi lambarana Bamba fadan da jongor wa Bamba fadan raka yenge Bamba fadan dem na ko tume dem na daw mi dem limbel weli Bamba dem na Karambasa Serigne Touba jumaaje Amadou Bamba borom jumaaje Cheikh Amadou Bamba borom magal ge Mame Bamba yaay borom magal ge jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba mim réew Bamba ko moom réew mi Bamba mooy kii ko moom